asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV ngeen koo xam ci Alimul Khabir TV bu leen fàtte di abonné waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi laabiire waxi Serigne Touba waaye tamit jotaayu fàttaliku la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte. mooy jàngoro yi nga xam dafa nëbbu feeñut mu am ñaari hôpital benn bi mooy bii faj yee mooy ñu jàngal la xam-xam di la jéem a nërgën ci ñoo koy jëfe loolu moom mën ngaa dem ba mën a lijjanti sa bopp ci diggante jëw ak fen ak rambaaj yi yëpp nii nga di ko moytu waaye nag yu biir yii nag moo daan tax ñuy wut cheikhul murabbi ku lay tarbiya te loolu nit mën naa taxoo kub sëriñ lu mat ñeent fukki at tam tax mu dañ ci moom tam tax jàngoro yooyu dañ ci moom mas naa ko fi nettali benn sëriñ boo xam benn taalibi boo xam dafa wax ne damaa taxoo kub sëriñ lu mat ñeent fukki at di ko liggéeyal sëriñ boobu xawma ko dàq jaamu yàlla jàng alxuraan ak julli ak woor xawma ko dàq ba mu demee ba ñeent fukki at yi des ay fan yu néew mu ni ma ñaata at lañ dala ànd ma ne ko mat na ñeent fukki at mu ne ma maa ngi nii di waaj a faatu waaye du ma faatu ci diine ji fi mu toll nii diine islam ji ci jeneen diine laay faatu ma ne ko sëriñ bi ana loolu lu ko war a waral mu ne ma loolu mooy lu suñu borom dogal ci man yàlla nag laa yusalu amma yafalu wa hum yusalun la muy def kenn du ko laaj te nit ñi lu ñu def ñu laaj leen ko léegi daal benn àq moom nga ma deseel ma ne ko mu ne ma su ma faatoo ndanga ma téye ba guddi nga yóbbu ma barab sàngam boo demee nga teg ma fa kees bu ñu fa indi na nga jël kees googu indi ko ci jullit yi lu ñu waroon def ci man ñu def ko ci te kees gii ma nekk nga bàyyi ko foofu nee na ñu am ñetti fan mu daal di soppiku ma bëgg mu wax baatu laa ilaaha illallaah mënu ko wax kanam gi ñuul kuk mu faatu nee na ma jooy ci jooy yu tar waaye ginnaaw bi ma jooyee ba samay jooy dal ma xalaat ne nee na woon na ma benn àq moo ma des sama diggante yow muy àq boobu nee na ma jël ko def ko ci kees gi yóbbu ko ba fa ma toog fa bu ma toogee bu bët set mbooloo indi ak kees ni tegg kees googee ñëw jël si sa jawal si sama kees bëgg koo jël yóbbu man leen ay taxaw leen lu xew nee na am ku ne ma man de kii ñu fi indi nii kilifa ak làbbe la goo xam ne ànd maa moom lu mat ñeent fukki at waaye bu ñu demee bay waaj a faatu dafa wax ne du faatoo ci diine ji mu nekk ci jeneen diine lay faatu dafa ma waxoon nag ni ma benn àq moo ma des sama diggante yow mooy bu ma faatoo nag ma def ci kees dem ba ci béréb sàng nga teg ma fa kees ga fa nekk nga jël ko indi ko ci église bi ñu def ci li ñu war a def te sama kees gi nga bàyyi ko foofu mu mel ne suñu borom noonu yi maanaam dafa neexut a takk nii bu ko defee nit mën naa ànd ak sëriñ bi tarbiye lu mat ñeent fukki at ba noppi diggante rëy ak kañaan ak njësal ak bëgg àdduna ak lekk alal jàmbur ak wor yu yëpp du ma la fexe ba mu dañ ci moom yooyu nag sëriñ bi dafa warlu saafara tawat yooyu moom ci mbindam waxu rabbi kulluha liya safat sudura man faazu xasaidi safat